salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam ñuy dalal ba tey Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen siyaar bu baax di leen wax ni dal leen ak jàmm di wax ñëpp wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin bisimilah seet. sëñ bi émission bi passé dañ doon wax ci mbirum tukki nga wax ku bëgg a tukki nga expliqué ko ba mu leen laaj ni nga war a defee pour tukki bi neex waaye dafa am ñoo xam ne dañoo nekk Europe ak Amérique di ñu laaj ku bëgg a tukki te këyit yi jafe la lool nga yàgg fa lool nan ngay def ba am këyit ki nga xam ne ku bëgg am tul bu baax tul. waaw tul nag dafa bëri façon. tukki ñu bare nga koy xeebal wala di ko saboote waaye bariwaat na nit koo xam ne bu du woon a génn gi mu génn réew mi yu bari du defaru ci dundam te du defaru ci dundu njabootam. kon ku naan la tukki neexul dafa fekk yow demoo mu dem. dégg nga kon képp koo xam ne daf cee taxaw ngir dem bu ko nit ñi di décourager loo wala muy dugal këyitam ay nit di ko ci décourager loo yi mën a nag téye nit ki ba këyitam nag du génn dafa bari waaw. nit ki dana ànd ak rab boo xam ne dana koy yàqal ba këyitam yéex maa ngi sant bu baax borom waaw bëgg ma borom waaw yàlla na ko yàlla defal xéewal bu baax dégg nga. ndaxte dafa neex lool nit ki nga defal ko dara ba nga ko koy defal lam la fay sax dafa matu daa dem ba àgg doot di la mottali loolu dafa neex ci xol. dafa doon loo xam ne dafa neex ci xol boo ko dundul rek doo ko xam. di ko wax nag jërëjëf parce que nit ngeen waxante dara lam la jox ëpp loolee. loolu dafa neex ci xol da koy dund. waaw mu doon nag nit ki nga xam ne nag dafa bëgg a dem yii dama koy maye pour ñi nga xam ne amuñ doole. dëgg la tukki ku ñëw ci kër gi mooy gën a gaaw te lañ koy defee méttiwut ndaxte 120 000 yomb na ñëpp. man damay wax samay piri man awma lu may nëbbu wala kii di ñëw may waxaale du ma waxaale. awma jot googu. dégg nga ku bëgg kuy waxaal na dem ci commerçant yi man du ma commerçant. dégg nga loolu dama koy teel a waxaale ñëpp xam ko. dégg nga man bu ma nee lii la àdduna boo indi woon Macky Sall du tax ma wàññi ko. dégg nga boo indi woon ku ma gën a ruus xanaa waaw dégg nga. kon wàllum tukki dina am lu ma ci maye. képp koo xam ne bëgg ngaa tukki waaw da ngay ut beñ. xam nga lu tax ma taxaw. waaw ndax dafa doon loo xam ni nit day fay nit xaalis mu fàttu ne ko dugg naa xalwa te duggul xalwa yaada googu la ko defal. doo leen dégg course yi ñetti jotaay yi ma nga noonu da ngay fexe ut beeñ mooy suuf soos xam ni dafa nooy népp boo mënee nag dem ba géej moo doon gën ndaxte suufu beeñ dana fa yomb waaye na doon suuf su nooy népp naaj bi jàpp ko ba mu wow ba nooy nga ut ci lu bëri nga def ko ci palaat boo xam ne dafa doon palaatu nickel moom nga koy def nga jël sa passeport nga samp ko ci digg këyit gi nga daal di jug nga taxaw julli fii benn rakka def faatiya kursi 70 jóge foofu demaat fee def faatiya kursi 70 fenn fu nekk ñaari làkk nga koy def ñaari làkk ñaari 70 boo ko boolee ñaata ngay am 140 waaw la mu jàpp waaw moo tax pili kenn du ko fixé si asar nga def ko fii def ko fii mu doon ñetti jotaay yoo xam ni bokkul boo paree ñetteelu jotaay bi nga jugee xam ni ci palaat bi moom nga ko defoon ñetteelu jotaay boobu fa ngay delsi nga jàng allahumma salli ala sayyidina muhammad rafiu darajaati wa duudi moom ngay def nga def ko ñaata yoon 515 moom nga koy def boo ca noppee nga daal defaat allahumma salli ala sayyidina muhammad nabil ummi wala ala ali sahbi wa salim nga def ko 5995 nga koy def nga ëf ko ci passeport bi bul ñaanaat bul nangamaat xam nga sangat bi sarax si lan la 41 guro yu xonk 41 guro yu weex moom ngay génne ak 41 mbuusu mbiskit ak 41 mbuusu sow demal tëdd
aajo jooju moom xaw ma la lu ay faju waaw lu yomb la ñuy wax ñëpp rek mën nañ koo def ñuy wax rek gars yi bu ñu fàttee abonné nañ bës cloche bi abonné foofu rek dañuy ñëw rek ci mbir nga xam ne ni soxoon nañu si biirum laaj ba tey ki nga xam ne ni ku bëgg am tul bu baax tul waaw tul nag dafa bëri façon te it tul dafa doon loo xam ni baax na lool am na nag ñu bëri loo xam ne moo tax ñuy daw tul moo tax ñuy ut musuwaay ci paaka ak jaasi comme nomba gi ñu fi indi woon bi nga xam ni da nga koy tëj ñett yi si ginnaaw tëj ñett yi si kanam ñeent yi si kanam mu juróom-ñaari gaw yu seere kooku da lay musal ci paak ak jaasi ak agresseur mooy bi nga xam ne ñu ngi koy joxe 135 000. boobu dafa doon nomba goo xam ni képp ku yàlla suturaal nga koy takk da nga yow di nga dund tant que nomba gaa sa ndigg. da nga dund ba génn àdduna doo mës a gis ku lay yëkkatil paaka wala xeej wala jaasi dina ko jubal. tul nag dana am lu ma ci joxe waaw dana am lu ma ci joxe. est-ce que xam nga ni laxat jaakum. képp koo xam ni yàlla dimbali na ko. mu bind laxat jaakum juróom-ñaari yoon. laxat jaakum nga bind ko juróom-ñaari yoon nga bindaat ko juróom-ñaari yoon yoo xam ni benn bu nekk benn fooyam nga koy def da ngay bind benn fooy ni benn fooy ba mu mat juróom-ñaari fooy nga jël fooy yooyu laxas ko ba mu doon ay fooy yu ndaw nga teg ko ci fooy bu mag bi ci boppam nga ëw ko juróom-ñaari gaw ka koy ëw du wax de ka koy ëw du wax gis nga du ko màttiit loolu dama ko ci waxaat kee ëw du wax te du màttiit gàllaaj gi bu ko màttee toj na mu takk ko si ndiggam du seen sax jaasi du seen paak te bu amee accident ba mu dal ko der bi mooy gën a dëgër deru jasit du ko bët mukk munul ne dégg nga loolu képp koo xam ni def na ko dina gis tul bu ko yéem lool te tul bu dëgër këcc am nañ fi nag tul yoo xam ne ña ngi ko fii joxe ci kër gi dégg nga ak it ba nga xam ne état mu ngi koy tere waaw boobu bëgguñ cee sori dóor yi bëri na dem na ba yenn kilifa yi gëmuñ ñi ay nit ña ngi ko yor ci réew mi waaw léegi xam naa ne émission bi sama technicien ñu ma sinaale li ci des bëreetul damay ñaan ñii di ñuy seetaan rek ñu abonné di leen jox rendez-vous suñu benn émission di leen wax bu leen fàttee abonné te tamit numéro téléphone bi mooy 77 853 67 95 beneen bi nga xam ne ni mooy si téléphone ba tey 78 287 25 44 ku ci woote rek di nga jokkoo sëñ Aliou incha allah lépp loo bëgg rek si aajo dina la ko defaral soo leen ci waxtaanee adresse mu ngi nekk benn braak di leen jox rendez-vous si suñu beneen émission.